أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تعرفنا بها كل شيء يا من بيد ملكوت كل شيء. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. بوك جولي دي سين خريك سين صوبي دي سيرين بام جاي ابن سيرين باي جاي اسم الله الأعظم مو نيوات اك يين ci seen wér gi yaram indil leen li saafara jangoro yi feebaru waxu ñu gën koo xam si enzyme waaw feebaru waxu nag di enzyme moom ni muy feeñee si sa yaram bokk na ci sa put di metti metti wu jéggi dayo wala sa baat di metti léeg-léeg wala sa yaram di tàng bu loolu amee rek xamal ne am nga feebar bi moom nag baaxul ndax boo ko teelu la faj mën naa dem ba indil la feebaru rheumatisme wàll si la wala feebaru xol yi yi ngay jëfandikoo nag pour yàlla dimbali la si mooy fruit yi am vitamine C wala lekk yi am vitamine C lu ci mel ni orange wala limon noonu boo jëlee moom orange wala limon mu jiitu si sa biir yooyu nga njëkkee ko sa biir su fekkente ne amoo estomac soo amee estomac nag moom dangay lekk ba noppi nga doog koy jëfandikoo fa tabaarakallah yàlla dina la si mën a dimbali insha allahu rabbi waaw ba tey bokk na si juróomi kembi laaj nga boole ko ndoxu limon di ko jëfandikoo bis bi nga ko tàmbalee ba bis ba dellu si insha allahu rabbi bu fekkente ni gisoo si tan rek na nga dem hôpital xooli lan moo si laxasu ak lan moo koy waral ba tey jinjeer nga def ko njar di ko naan baax na ci lool kaani salaat moom itamit baax na ci lool ñetti doomi poobar nga yëy ko soo pare naan ndox baax na ci lool waaye tamit ñama ko soo koy naan boo paree nga ko yëy soo paree naan ndox baax na ci lool képp ko amee enzyme boo ko defee yàlla na la si yàlla defal fathul akbar ba mu dañ bi jaahi nabil mustapha sallallahu alayhi wa sallam seen xarit la seen soppe di sëriñ Pape Ndiaye mu sëriñ Mbaye Ndiaye ismullahi al azam di leen wax ngeen abonné si page bi te like di aimé insha allahu rabbi ñuy gën di yaatal ak yéen si yéen seen wér gi yaram insha allah lu fi jub rek ngeen xam ni borom bi tabaraka wa taala la waaye lu fi yees ngeen xam ni jaam moo mata di leen jox jéggal waaye tamit di ñaan jéggalu ci yàlla mu jóge ci yéen insha allahu rabbi di leen wax dig daje si yeneen émission yi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.